aljana. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Bokki bi ma hadisu ñaar fukkeel ak ñaar daa tàmbale xan Ubaadata bni Saamit radiyallahu anhu anna nabiyya naka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam qaala wax na idmanu warlu leen lii ñeel ma sittan juróom benn min anfusikum seeni bopp adman ma warlu lakum ñeel leen aljannata ajjana te mooy usduqu na ngeen dëggal ida haddastum ndim waxtaan ngeen wa awfu te ngeen matale ida waxattum ndim dige ngeen wa addu te ngeen joox ida tumintum ndim wóoloof na leen waxfazu te ngeen wattu furujakum seeni pëy seeni sawkaay wa xuddu te ngeen damm absaarakum seeni gis wa kuffu te ngeen fekk aydiyakum seeni loxo. Ubaadata bni Saamit nee na yonent bi daa waxoon ne bu ngeen ma warulee juróom benn yii di ko matal di sàmmonte moom di ko def ma warlul leen àjjana faw ngeen dugg fa. juróom benn yooyu nag mooy bu njëkk mooy ngeen di wax dëgg bu ngeen di waxtaan mooy usduqu ida haddastum bañ a fen ak du fen. bu ñaareel mooy boo digee kenn nga matal la nga ko dikk nit ki bu dee danga koo dikk loo ko war a jox ba loo ko war a defal nga matal loolu. wa awfu ida wa'adtum. ñeenteel mooy bu ñu leen wóoloo ba dénk leen dara ngeen sàmm loolu bu baax wattu ko bu dee lu ñu war a delloo la ngeen delloo ko bu dee nag loo xam ne du lu ñuy delloo nit ki dañ laa wóolu ba def leen jiitul dara ngeen sàmm loolu bu baax rafetal te bu baax def ci seen kem kàttan. bu dee lu mel ne alal lañ la wóolu ba dénk la ko nga sàmm ko bu baax ba delloo ko ñi nga xam ne ñoo la ko dénkoon. kon daa bëgg wax bu ñu leen wóoloo ba dénk leen dara na ngeen sàmm loolu ñu wóolu ba dénk leen ko mooy wa addu ida tumintum. ñeenteel mooy ngeen wattu seeni sawakaay bañ caa def lu yàlla araamal. sunu boroom ba ñu wax ñi texe ci alxuraan ndax bu ne qad aflaha al mu'minuun di leen lim boole nit ñi nga xam ne dañuy sàmm seeni sawakaay ba duñ ci def lu yàlla araamal. walladina hum li furujihim xaafizuun door cee teg illa ala azwaajihim aw ma malakat aymaanuhum. kon boobu mooy ñeenteel ci juróom benn yonent bi wax. juróomeel mooy damm seeni gis bañ cee xool lu yàlla araamal. suñu borom ne ci alxuraan qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim waxaat ne wa qul lil mu'minaati yaghdudna min absarihinna. bu ko defee kon boobu mooy juróomeel mooy téye sa gis bañ cee xool dara lu yàlla araamal. bi ci mujj nag mooy wakkufu aydiyakum mooy téye seeni loxo bañ caa lalloo mumut bañ caa lekke ba naane ci lu araam. ba tey bokk na téye say loxo bañ cee lor ab jullit ci dóor baa yu demee noonu. yonent bi nag dane juróom benn yii de bu ngeen ma ko warlulee di ko matal di ko def di sàmmonte moom ma warlu leen àjjana gàddul leen ko faw ngeen dugg fa. ñu jaaraat ci mooy booy waxtaan wax dëgg moo ci njëkk. ñaareel bi mooy boo dëxalee matale dëxal ba buñ leen wóoloo ba dénk leen dara ngeen sàmm loolu bu baax ba delloo ko. kooku mooy ñett. bu ñeenteel mooy sàmm sa sawukaay bañ caa def lu yàlla araamal. juróomeel mooy téye sa gis bañ caa xool lu yàlla araamal. juróom benn na mooy téye say loxo bañ caa def dara lu yàlla araamal. yooyu daal bu ngeen ma ko warlu leen
di ko def ma warlu leen aljana.